jërë ngeen jëf mbokk yi mbégte mu yaatu ci seen ànd ak Salam TV ñu jàkkaarloowaat ak oustaz Serigne Abdoulaye Sène l'Ikhlas moom la ñu fas yéene seqal waxtaan wu jëm si wàllu wér-gu-yaram waaye tamit yéen ñi nga xam ne yéen doon dégg Jinne Maymuna tey dina xam Jinne Maymuna am na wala amul bu amee tamit nan lañ koy moytoo nan la ñuy def ba xale yi daanu ci école yi wàññeeku waaye nu ngeen di def ba seen hémorroïde mën a wér nu ngeen di def ba seen toppum siti mën a wér nu ngeen di def ba rab bi leen sonal di leen yàqal ngir mën a tàqali ko ak moom nu ngeen di def ba wàllu jabar ngir mën ci daal di mucc am kaaraange waaye wàllu cet tamit yëpp sonal loolu askan wi jàkkaarloo ak moom oustaz ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ak mbokk yi seetaan Salam TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Mamour Seye ñu ngi nuyoo ko ziyaara waa réew mi bitim réew waaye di nuyoo ko ziyaara waa Salam TV ak fu waaye mën a ne ci réew mi ci bitim réew ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. xanaa di fàttali mbokk rek yaa ngi tënkee ci fi ñuy wax jumaa yi xeer numéro bi 77 112 16 27 sëriñ bi Jinne Maymuna jaaxal na loolu askan bi Jinne Maymuna am na wala yow bokk na ci la jaaxal. muy lu am solo Jinne Maymuna xam nga weer yi weesu wala at yi weesu da ngay dégg ñuy wax Jinne Maymuna mooy daane élèves yi ci école ba ma di leen wax ni loolu am na ci erreur yi ci am Mamour Seye Jinne Maymuna mu ngi mel ni nga ni diw rek njomb gi fi ne diw moo ko def maanaam li ma bëgg wax mooy Jinne Maymuna jinne la d'accord mais am na Jinne Maymuna yu bëri yoo xam ne ñii ay julit lañ duñu lor kenn duñu tooñ kenn duñu yàqal kenn kon ku daanu rek ñu ne Jinne Maymuna didit waa ñii daanu Saint-Louis ñii daanu ca Rufisque ñii daanu ca Louga ñii daanu ca Kaolack ñëpp nga bëgg ne Jinne Maymuna la demewul noonu am na jinne yoo xam ne sax mën nañ di daaneel xale jigéen yi waaye tekku ni kooku Jinne Maymuna la am na jinne yu tudd Fatou am na Moussa am na Moustapha am na yu bëri waaye na xëy na kañ nga fisal loolu jinne bu mu jàpp dafa tudd Maymuna rek mu jàpp ne kon kuy daanoot rek Jinne Maymuna moo la daane te di waaw am ñu Jinne Maymuna yoo xam ne duñ daanal kenn du yàqal kenn. lu tax ñu tànn jigéen ñi te duñ laal ci wàllu. Mamour Seye soxna yi xam ngeen ni anisa kullu awra ma hadda wajhul kaf jigéen lépp am awraam la bu mu des tànk yeeg yooyu mu am jigéen yoo xam ne itam duñu sàmmanteeg seen cër yi maanaam duñu muur seen i cër na mu waree. nga xam ne nag loolu dina tax jinne shayatin yi dañuy am accès ci ñoom dañ leen dugg ñenn ñi nag su yàlla dogal ñu indisposé suñu demee ba set wala boog loolu ñuy jëfandikoo au lieu que ñu sotti ci ndox bàyyi ko ba lépp see ñu doo koo sànni ca mbalit ma déedéet dañ koy taxañ rek ñenn ñi def ko ci mbuus rek sànni su ko defee jinne shayatin yooyu nag dañuy mar loolu suñu maree ngeen jégam loolu di génn ci moom léegi dina ci xàmmee sax kii deret am sedd na wala dafa tàng loolu mën na tax nag aussi muy def jeexit ci xale bi waaye topp ko nag bëri na ci yoo xam ne foofu lay juddoo. bëri na déggee jigéen ñi ci côté muuraay dañoo war di muur seen i cër. lépp waaye di war di moytu bu baax tamit yi bàyyi ko ci ñoom di sobee. voilà ñu di ko bañ di sànni ci mbalit mi rek. waaye itam saxoo itam jaamu yàlla ndax njàpp moom dina dimbale doomu aadama lool ci pexem seyaati ñu bon yooyu su ko defee rek incha allahu suñ ko taxoo dina am solo lool ci ñoom. marché yaa ngi fi. jinne yi ni ñoom dañuy dem ci école yi di fekk ndaw ñu tax. mooy li ñu doon wax léegi xam ngeen ni marché yi dafa jaxasoo góor ñaa nga fa jigéen ñaa nga fa mag ñaa nga fa ndaw yaa nga fa mais daanaka école yi soo ko xoolee ay ndaw kese lañ ndaw yi bëri na ci sax école yu bëri yoo xam ni jigéen ñaa fay ëpp ba tax pour nga gis góor ñi fay daan day jafe lool ndax comme ni ma ko wax jigéen lépp am awraam la te am na jinne yoo xam ne dañoo toog ci école yi rek xale bu jigéen bu ñëw mu ne kii de neex naa fadd rek daal di fadd soo ñëwee tëpp mu jógaat bàyyi na dem toog. kon am na ci yoo xam ne noonu la tëddee. xanaa kon dafa am jinne yoo xam ne ruubee mooy seen wala jinne yëpp la. comme nit ñi am na ci jinne yoo xam ne da lay wax non ma dama doon essayer rek daf maa neex daal xale bi daf maa neex nangam am na bu ñu ci jàpp barke damoo njaay rek loolu nee na xale bi daf maa neex moo tax ma di ko dugg bon yàgg naa koy topp nag muy bañ mais bon dama ko nopp moo tax ma di ko daaneel bëggatuma mu jàng damaa bëgg ma bàyyi lépp Mamour Seye loo ci xamul am na ñoo xam ne tey seen problème yëpp mooy bopp bi métti saa ñu demee école bopp bay métti ñib si waat am ñoo xam ne suñ demee ba école bi rek jub ko rek fit bi commencé tëf tëfi am ñoo xam ne suñ bëggee jàng sa ba ubbi 2 pass 3 pass bopp bi commencé métti mu dem toog waaye téléphone bi mën na ci fanaan ba bët set jinne shayatin bi ndax moom da lay bàyyiloo daa bëgg nga bañ a concentré ci njàng mi daal di concentré ci caaxaan yoo xam ne kenn xamul te itam nañ def attention ci réseaux sociaux yi rawatina TikTok ak yooyu waaw non dañuy seetaan dañ lay xirtal ngay seetaan yu ne ay fecc ak ay ndaw rabbin yu kenn xamul daanaka doo mën a concentré ci lu amal solo ëllëg sa avenir. xanaa kon njël benn yàqal ndaw bi ba ca ak magam la jinne ji bëgg a doore foofu. waaw
dañ ci gis ñoo xam ne day naan man bëggatuma mu dem école xale bi su demee école lay am jafe-jafe mais su demul école dara du ko dal dara du ko métti mais su xalaatee dem école rek waa ji rek muy commencé am jafe-jafe am ñoo xam ne d'accord ñu ngi jàng normal waaye su desul dara ndax compo am na mu commencé am jafe-jafe ba compo yi du ko kii suivre normal mu am ñoo xam ne examen yi leen di gàllankoor su examen yi jub see rek ñu commencé feebar su examen yi weesoo wér na fekk loolu lépp nag jinne shayatin yi ñoo koy gàllankoor. kon kooku mën nañu wax ni kon jinne bi dugg na ko ba pare. mais mu dañ it lu mën a nekk la. waaw day mën a dañ suñ toppee chiffre yi maanaam suivre traitement bi ñu koy defal ñun incha allah day dégg yéeg ni taxali ko waaye nag dama leen di wax ni traitement yooyu itam du caagi da ngay dem benn yoon ci maara bi rek dafa war a set wicc di nga ñëw ñu moccal la jox li ñu war a jox jinne shayatin bi génn ba jeex tàkk waaye nag mu ngi xool nan lay def ba duggaat moo tax ngi la yow mi nga xam da ngay faju nga xam ne ñun dañuy ñaan ci yàlla rek nga topp traitement bi normal su ko defee rek incha allah suñu borom mën na saafara lépp. ñu bëree bëri si askanu Sénégal ñi ngi jàngonte ak jàngoro hémorroïde di jàngoro boo xam ne nag ay loraangeem bëri na jàngoro boobu sa loolu mën a junj si ay loraangeem. muy lu mat a leeral Mame Mory Seye xam ngeen ne hémorroïde dama koy faral di wax mu ngi mel ni nga ne diw dafa amee loxo maanaam dafa amee loxo bi métti moo xam baaraam bu mu ci mën a doon moo xam tenq baaraam yi wala tenq loxo bi waaye diw dafa amee loxo rek kon loxo cër la hémorroïde cër la Mame Mory Seye boo xam ni su tawatee nit ki du koy yëg moo xam ñenn ñi tawat bi gañe leen maanaam hémorroïde bi gañe leen ba suñuy dem toilette da ngay gis maanaam muy génne deret lu tax am na bul bu ne ci biir boo xam ni suy dem toilette day génn su génne nag day àndale deret nga xam ne borom day jooy wala boog day metti mu am yoo xam ni bul bi newul ci biir sax waaye ci biti la nekk fan kii demee toilette ak lu mu ci mën a xew loolu hémorroïde la te incha allah am nañ ci solution boo xam ne ku dégganteeg ñun ci numéro boobu muy 77 112 16 27 incha allahu mën na saafaru. am nga ci traitement bu wér te wóor si njëg bu xewal. Mame Mory Seye waxoon naa la ko keroog néewoon naa la yow waxal ma sa mbokk docteur yi nañ ma seet si comme ñoom lu baax la ñuy wér te man yor naa lu baax loo xam ni ku ko jëfandikoo ku ne ci wàllu hémorroïde moo xam bu génn wala bu ne bu day wér mais pourquoi pas ñoom duñ ma woo ne man indil suñu garab sa garab ñu xool nangu naa Mame Mory. nangu naa. mu nekk lu am solo kon ba bàyyi leen si xel bu baax a baax ba kii ndax traitement hémorroïde bi mu yore moom moo tax moom moo yëkkati kàddu boobu ngir yéene askan bi wér yaatu si ñoom. loolu rek lañ ci jublu. Toppum City mu ngi dagg kawaru ñenn ñi de xasan yaramu ñenn ñi ñoo am seen yaram mi ngi génne picc njël seen tànk di xar ku ne ak la ndox si di def am na ci bu nëbb am na ci boo xam ne bu fés la waaye yëpp dafay defi loraange Toppum City doon nga wax ne da nga ci yor traitement bu waaw dañ cee yor traitement bu yéeme moom muy Toppum City nga xam ni mag ñi daan nañ ko wax Toppum City maanaam am na askan ñoo xam ni dañ koy donnante seen biir seen maam a ko amoon seen maam wala ko seen baay wala leen ko moo tax mag ñi daan nañ ko tuddee Toppum City maanaam day mën a topp ba set yi muy feebar boo xam ne itam feebar yu bëri moo ko jur dina jur sax mën a hémorroïde ñu bëri nañ ci lay jógee ana xam naa suñu professeur boobu nga xam ne mooy suñu maanaam docteur Alioune Tine président Alioune Tine Touambous nax maa ngi ko nuyu au passage muy docteur boo xam ne mu ngi dimbal askan yi waaye Mame Mory Seye muy feebar boo xam ne itam bëri lu muy jural nit ki tànk yi métti tànk yi tàng yaram yi tàng bët yi xesen yaram yi xesen kon Toppum City bëri na yoo xam ni da koy gàllankoor doomu aadama yi même sax bari na am na jigéen ñuy avorté yoo xam ni Toppum City moo leen gañee nga xam ne tàngaay butit bi tàngaay bi ne ci butit bi du mën a maanaam léegi lay ne ci moom maanaam la war a doon dara du mën a doon dara ndax du mën a attan tàngaayu butit boobu nga xam ne mu war a dee téye la war a toog. kon am na ñuy avorté am na ñu te am doom tamit foog ne leneen la fekk na si City moo leen. waaw am na ñoo xam ni loolu moo ko def Toppum City mooy tàng ci butitu nit kii bi ba lu ñëw du toog. am ñoo xam ne nga jégal ma dañ koy leeral ndax bari na ñoo xam ne am nañ ci jafe-jafe maa leen ci gindi am na ñoo xam ne itam dañuy nekk 1 mois wala 1 mois nangam ngeen jégal ma suñuy sëy borom këram du ko bàyyi xel ba tax na itam yëngu-yëngu yooyu mën na ko jël avortement moo tax itam jigéen su dem ba toll ci yooyu dañ koy bàyyi xel bu baax ànd ak moom ci yurmande daal. Toppum City am na ñoo xam ne dañ ko yar ba mu dem ba dëgër ci ñoom parce que am na ñoo xam ne ay jigéen lañu di xasenu rek. am na ñu góor di xasenu rek. nga def ko lu yomb foo toll xasenu dañuy di la xoolaat di la kii fekk na yow loolu ngay yar noonu mën na dem ba jural la. da laa mën a yàqal sa taar sax yow mi jigéen mën na yàq sa taar ndax su fekkee fës na sa yaram même mën nga laal benn diw rek mu dafa infection nag daal di yàq sa yaram yëpp nag jaar ci yàqal la sa mboolem taar bi nga amoon. sedd baa ngi ñëw. Toppum City lay gën a wane boppam. tànk yu xar ba mën a jëm xaalis. loolu danañuy am na yoo xam ne du salte ndeysaan Toppum City moo leen koy def tànk yi xar am na ñoo xam ne dañu gis ne waaye kii yow xanaa du kii tànk kay am na ñoo xam ne feebar boobu la ñu amee
tànk yi day xar nga xam ne léegi nag nit ki day dem ba léeg-léeg sax su xëyee suba teel pour mu dëgg tànk bi day métti am na ñoo xam tànk day xar bay nàcc ñii seen kawar di ruus ñii seen wee yi di dagg waaye lu ci mën a xew incha allahu comme solution am na ci te baaxee nañ ko askan bi am nañ laaye biir ci ñoom incha allah ku dëgganteeg ñun rek dina mën a saafara incha allah. Awto mu ngi tënkee ci jumaay Xeer ngeen mën ko jot ci 77 112 16 27. sëñ Ablaye Sène ñu wéy ba tey néew kattan am na ñoo xam ne Messi la ñu bëgg a doon ci biir néewu sëy bi waaye seen néew kattan bu tax na mënuñoo doon Messi boobu de xanaa yëguñu ni yaa ngi gërëm ngir gaynde gi. mu mel ni gaynde gi nga boo xam Mame Mory Seye muy loo xam ni daanaka yaatu na lool ci réew mi léegi ci bitim réew fépp garab yaa ngi fay dem ba léegi sax dañoo modifier changé waat liggéey bi gan ko jox gët kii am pour maanaam mën a dem fu nekk Mame Mory loolu yaatu na. waaw yaatu na lool. am na ndaw yoo xam ne ndeysaan du caag sax dañu doon fooy seen bopp waaye yaram mi wéradi rek la ci ñoom xam ngeen dund gi ñuy dundee léegi ku ne xam ne normal dese na normal am na ci yoo xam ne amul vitamine su ko defee ñu góor ñu bëri wala ndaw yu bëri daanaka yëkkatuñ seen bopp. mais bu ko judduwaalewul dañu war a gëm ni dafa. bu ko judduwaalewul moom lu ñu mën a faj la. mais ku ko judduwaale bu ne jéggal ma bul ñëw maa ngi lay ñaan rek nga jéggal ma bul ñëw te xam ni suñu borom day nattu jaamam. te nga farluwaat bu baax ci jaam yi te xam ne suñu borom mën ko nattoo. waaye képp mënoon nga dara mënatoo moom boo ñëwee fi incha allah rabbul izzati wa jabarut képp koo xam ne dangaa mënoon mënatoo wala nga doon koy yëg bu baax yëgeetoo ko na nga ko daan yëgee incha allahu soo diggante ñun ñu jox la gaynde gi gaa yi ko tuddee gaynde gi su boobaa incha allah di nga delluwaat ca njalbeen ba. mu nekk lu am solo ba tey ñu des ci weer yu ñu jëm yal na ci yàlla eggaleeg jàmm sedd baa ngi ñëw. mais am na ñoo xam ni tàngoor. ñu sonn sedd ñu sonn ci saxaar ñu sonn asthmatique yi laay wax ñooñu dañu gaaw a sonn te asthme kat lu mën a wér la pàcc bi dafa mel ni garab bu efficace ni boo xam ni macha allah. muy lu am solo Mame Mory Seye am na fan yii rek kii bu am solo bu ñu ci def boo xam ne ñu bëri ñu ngi ciy profito ndeysaan maa ngi nuyoo waa Europe au passage ndax ndeysaan am na ci ñoo xam ne sonal na leen. ndax dafa am côté yoo xam ne sedd rek. ndeysaan waaw bëri na ci ñoo xam ne ñu ngi jël composement bi normal. mais pour ñu jot ci moom di nga sonn pour ñu jot. non jafewul Mame Mory jafewul ndax ku ci nekk damay suñu déggantee mën a yow damay xool danga may wax GP bi la gën a jege soo ma joxee numéro suñu déggantee mën a GP bi rek dinaa mën a def collier bi. soo ko jotee ñu expliquer la facilement. kon dañoo ngi tënkee waaye kenn ci yeneen gox ci Sénégal. day yomb da koy jot facilement du am benn jafe-jafe suñu déggantee rek moom loolu moom amul problème suñu composement bi suñu garab bi mu ngi dem fu ne ci réew mi yàlla dogal na tabarak ta kenn du ci am jafe-jafe dañ koy junj rek soo jotee sa affaire yëpp ñu expliquer la ni ñu koy utiliser loolu moo am benn jafe-jafe te itam nekkoon na feebar bu métti moom asthme am na ñoo xam ne dañuy sëqat boole ko fat am na ñoo xam ne dañuy fat rek dañuy sëqat am na ñoo xam ne sëqat la ñuy def duñu fat waaye li mu ci mën a doon incha allah soo jëlee composement bi Mame Mory Seye normal di nga yëg ni affaire bi wàcc na bismillah. li ñu jagleeloon ci waxtu mel na ni mat na waaye mënuñ bañ a wax ci ñi nga xam tamit xëy na ci am wala ci tur ñàkk na yoon neex ay nit ñu dem ci kuy fas wala koo xam ni dafay ren ñu sàpp leen pexe njabar lay wax wala maanaam catu leen yooyu tamit day mbiram daal nañ ci màkkaan bi. Mame Mory muy lu xaraam doomu adama suñu borom jagleel ko lam ko jagleel yow xañu la suñu borom xañu la de daam lu mu jox kee am lu mu ko xañ lam ko xañ amaana moom la jox am lu mu la jox xañ ko kon nit ku nekk bul xeeb sa cër la suñu borom cër bu ko xeeb sante ko suñu borom subhanahu wa taala ba tax na kon yéeneel ñëpp jàmm lu waaye am nanga ko yéene waaye nag awma du am manuma dootul man yooyu xaraam na lool nit di ci jéem safaan wa kon loolu ku koy def muy njabar xaraam na loolu waaye yàlla dogal na ku fi ñëw moo fi gën a yomba dindi sax nag njabar moom moo fi gën a yomba dindi soo ñëwee incha allah même jour ba soo ñëwee ci fan mën nga yëg ni wax dëgg yàlla li fi nekkoon nekkatu fi. cat tamit nit noonu. cat moom lu sonal askan wi la te xam ngeen ne kilifa yi fi jaar yëpp dañ koy muslu ba tax na damay baaxee toujours ña nga xam ne yàlla dogal na amaguñ jotu sol seen daal dem wuti ñaanlu ci wàllu cat ñuy faral di jël wa in yakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi abshaarihim lamma sami'u zikr wa yaqulu innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin am na ñoo xam mën nañ ko bind mais mën nañ ko bindlu 70 fois boole ko xasum xay di ko sangu 7 jours lañ koy sangu ku ciy sangu gu 3 fois 7 jours yi rek incha allah da ngay yëg ni mbir mi dañ na. fi ni daanele mooy takk xala bëri na ñoo xam ne defuñu waxuñu lu war a ñu takk leen waaye ndaw sañu takk daal am koo bëggoon a takk. ndeysaan wala am koo xam ne daal digga doon ni ko xëy na maam lu mu def ko góor gi. waaw Mame Mory doomu aadama da ngay muñ
yaa ngi doon labat ndaw si ndeysaan di ko defal lu ne moom itam bëggoon na la ndeysaan waaye yàlla dogalu xëy na mu war a doon sa soxna da ngay muñ waaye nag loolu doyu la nga tax ngay def yeneen pexe ngir gàllankoor ko loolu xaram na ba tax na képp koo xam ne yàlla dogal na itam ñu takk ko xala am na ñu ko xam am na ñu ko xam am na ñu ko man aussi incha allah suñu déggantee moom day daal di même jour lay dañ incha allah su yàlla andi mën na dañ même jour ci jour bi su yàlla andi mën na dañ waaw non du doon ay traitement non incha allah mën nga ñëw même jour mu dañ am na yoo xam ne day dëgër nag lool mën na diire 2 jours waaye gam jaabari daal 2 jours la mais ñu bëri suñu ñëwee même jour nga yëg ne affaire bi dañ na nekkatu fi. gërëm nañu la Salam TV di la jaajëfal bu baax a wax sëñ Ibrahima Sène. di nuyoo ko ziyaara Mame Mori Sey muy sama caméraman bi nga xam ne moom laa àndaloon ci waxtaan gu sell gi maa ngi koy nuyu di ko ziyaara di nuyoo ko ziyaara Abdoulahi Salam ak mbooleem soppay waa Salam TV yëpp di leen jéggalu baax a baax lépp loo xam ne ruus na fii ci ay cadeau ñu xam ni tabarakallah mati doomu aadama na suñuy njuumte am na ca lépp lu ci jag ngeen xam ni suñu yéene la woon yéene googu lañ ci amoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf Serigne Abdoulaye Sène jërëjëf ci jàkkaarloo ngeen jàkkaarloo woon ak ñun fii ci Salam TV ñi ngi gërëm bu baax mbokk yi xam ñu doon seetaan émission bi yëpp di jaajëfal bu baax a baax PDG Serigne Abdoulaye Salam di nga koy gërëm bu baax a baax moom it di leen gërëm mbokk yi di daje beneen jotaay ak kilifa bu mag bu tedd gi ñu ngi tëngeej nag jumaay xeer ngeen mën a jokkoo ak 77 112 27 wasalaam